bi di taxaw teewal ay sénégalais comme ni ñu koy defee saa su ne ñu jàpp ko tëj yeew déshonneur est parti ñoom ñoo ko def ils sont pas dignes de leur tenue ñoom ñoo jaay seen ngor ñoom ñooy politique léegi nag bu police ñàkkee fayda ba institution bu war a demeurer di def ñu sàggan ba yàqu ko ci politique ak xaritoog par parlo ak seen intérêt crypto personnel gendarmerie ñàkk fayda ba ay généraux gendarmerie di politique di wàcce seen bopp ndax seen intérêt crypto personnel ba pare ne kenn du ko fi waxee fii Sénégal état de droit la te constitution Sénégal moo ñu tënk may ñu ñun ñu am kàddu wax ànduñu si luñ d'accord ñu ne d'accorduñu loolu mooy démocratie loolu mooy république donc kon dañuy wax ak ñoom xamal leen ne leen Guy Marius Sagna du moom la ñuy bàyyi ñu koy patamee te sénégalais yi laay waxal nag c'est très important nañ ko bàyyi xel suñu moytuwul nañu am gàcce ci kanamu Guy Marius Sagna suñu moytuwul Guy Marius Sagna dinañ ko amee àq parce que man mënuma comprendre amul kenn du man du kenn amul benn activiste wala politicien bu def li Guy Marius Sagna li muy def kenn defu ko si kenn defu ko nañ waxante dëgg quoi li muy daj ndax Sénégal bàyyi dafa am jabar ami doom kenn cotisé lu ko amul fond de caisse amul dara muy reyante ñuy ñafe muy ñafe saa su ne ñu téye ko jàpp ko tëj ko te Sénégal rek moo tax kenn jàpp ko ci doyeeti kenn jàpp ko ci ñàkk fayda donc jot na nag ñun ñu jël suñu wàll ci wan ko ne ko ñun ay góor lañ tamit war ñu nangu mu ñuy gën a gore quoi ndax bés bu ruuj bésule day toj looloo tax nag ñuy woote manifestation vendredi bii ñëw bi stop manifestation boo xamante ne ñun xam nañ ni préfet de Dakar comme day politique amul benn personnalité ñoom ñëpp yàq nañ institution yi benn institution amatul benn dignité amatul benn respect ñun le peuple sénégalais wan leen ni ñun kenn duñu teree jël suñu àq suñu yelleef moo tax àjjuma bii ñëw bi stop incha allahu rabbi dañuy woote manifestation dugal nañ déclaration bi déclaration baa ngi nii ay bis yu baree bari boobu ba léegi ñu ngi jug di def ay déclaration teg ko si yoon ni ko constitution Sénégal diglee ne am ngeen droit yéen droit constitutionnel la yoon may na leen boo leen bëggee génn taxaw ne d'accord leen ci lenn ngeen bind ak laajte maanaam yëgal autorité wax leen ne la man sax du ma la wax autorité man imaam yi ñu sama autorité compétente man ñoom amuñu fulla amuñu fayda mais comme noonu la ñu koy waxee on est obligé autorité compétente yi wax leen ne leen ñun am nañ droit manifester daa def déclaration bii parce que boo ko toppee mooy fukkeelu yoon bu ñu yëgal préfet de Dakar ne ko dañoo bëgg taxaw ñaxtu ci dundu bu cher bi dañu bëgg taxaw ñaxtu ci policiers yi dóoraate dañu bëgg taxaw nangam dañu bëgg taxaw ci dëkk bi ni muy doxee en tant que citoyen préfet da koy bañ carrément catégorique du nangul dara léegi nag dafa jot nag sénégalais yi conscient xam lan moo la ñuy tax a jóg kan moo la ñuy tax a jóg ak lan moo ñu boole ndax li ñu boole Sénégal la te jot na sénégalais yi xam ko moo tax may wax ni suba incha allahu rabbi Guy Marius Sagna day taxaw ci kanamu juge bi justice bi nag Macky Sall yàq na ko Macky Sall yàq na gendarmerie Macky Sall yàq na police Macky Sall yàq na lépp dëkk baa ngi mel ni lu kenn xam li fi des ku sug tur muy ak ngor na nekk si ñun le peuple sénégalais ak jeunesse bi nga xam ne dañu conscient ci taxaw pour dimbali Sénégal loolu moo tax ñuy jug donc on fait appel à toute la population sénégalaise rawatina kilifa diine yi Macky Sall respecté wul kenn respecté wul benn institution dañ naan violé kon moom mooy violeur bu mag bi ndax violé na constitution violé na lu ne donc kon li ma bëgg ñun leeral ko xamal ko sénégalais yi mooy Guy Marius Sagna bu ñu ko libéré wul fii ba week-end bi jàll vendredi prochain ñu accepté manifestation pour ñu ñàkk ko accepté def nañ déclaration suñu devoir def nañ ko dañuy waat manifester pour sa libération dañuy manifester pour ñu may ñu ñuy manifester jox ñu suñuy droit suñuy àq suñuy yelleef donc loolu mooy kàddu bi ma bëggoon wax mooy delluwaat rek ci souligner waat ni nañ ko xam gendarmerie et la police dañu yàq deru police yàq deru institution yooyu ñu mel ni ay général Moussa Fall ak ay mooy autorités yi nga xam ñoo nekk ci police bi nekk ci gendarmerie bi au fait tekkiwuñ dara loolu dañ leen koy wax ñu xam ko te Guy Marius Sagna même propos yi mu wax loolu la ñuy répété waat gendarmerie déshonneur la est parti ñun ñoo ko wax on répète les mêmes propos nañ ñëw jàpp ñun ñëpp te on va manifester pour Guy Marius Sagna on va manifester pour libérer ce peuple là.